زدنا ندى. هلل هلال قلبي سعيد، أهلا بشهر النور المديد. يا نفسي قومي صومي لله، وابحثي عن خير يزيد. صبرا جميلا ذكرا جميلا، والروح تحلق نحو الجليل. رمضان نور الحياة، فيه السلام فيه الهدى. يا ربنا فعلك جود بالهناء، زدنا ندى. فيها الصلاة فيه القيام، والقلب يسمو يعلو المقام. نور التراويح ينعش دربي، يشفي الفؤاد من الألم. يا ليت دنيا يدم من تضيء بنورك ربي يا خير نور. يا رمضان يا أملنا يا رحمة قلبي. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بريء اللهم waaye baax nañ ma waaye yaa ngoog. maa ngi nii de. julli nga. julli naa pare. yaa ngi yàpp Tivaouane TV. waa gis nga de Tivaouane TV. seen bu am solo la de wax dëgg yàlla. ñàkk ko seetaan wóoru moom rek laay seetaan. moom xale bi Matar Mbaye. Matar Mbaye daal mi ngi toog ci diine ji. billaay. dégg nga maam fu diine am ma nga fa. billaay. di ko def direct. waaye dañ ko piratoon fan yee. déedéet kay. sax daal ubbi compte ba naan lay direct xaw ma lan. ab chinois njaate ginnaaw ne compte bu Matar ba coppet teg ne. man maa ngi koy seetaan de saa mbug moom mooy. jékki-jékki ma gis jàttali fi mu jàttali ma ne loolu ñaaw na de. moom Matar Mbaye jéem a bu yàgg fii la koy pirate nañ ko beneen compte bees la am. ku bëgg a abonné kay demal nga abonné. waaye nañ daw abonné ci. waaw Tivaouane TV. defee Tivaouane TV nag. Tivaouane TV boo ko defee rek gis ko abonné jàppale. maa la ko dañ koy pirate. te la ko chinois yi pirate leen mbéy mi am. maman julli nga. ak Matar ni mu yaroo. ma ne ndax julli nga. julli naa. maman la moo tax léegi sama njiite gi moom da koo xaw a kii. yow kat dangay faral di dem jàkka ja ma yaakaar ni rek dangaa dem jàkka ja ma ni xaaral ma julli si néeg ba de laa jullee. julli jàkk ma daa métti na. Mor Ndiaye kenn dafa mën a julli si jàmm. ndax lan. da ngay dem mu ñëw fexe ba nga toog mu toog sa wet. kucceel lu na ma def. baatu jumaa ja daa am ay jàpp moom nit day julli. weeru koor gii nag moom ñu bari dañoo jàpp ne woon dañoo toog ba weeru koor jot ñuy soog a julli. julli day julli. rawatina weeru koor am na ñoo xam dañuy woor suñu julli. man dinaa woor ba ngoon sama koor gi dinaa saay ndax ñàkk a julli. boo prier de moom lu baax la wax dëgg fa yàlla. dinaa julli moom moom day julli moom julli moom wax dëgg fa yàlla moom lañ ci baax. dinaa julli julli. waaw loolu moo am solo vraiment. dinaa julli de. moom julli moom lay baax moom. moom buñ ko waxee jullee tax. waaye loo xew na ak sa gàncax bi. temps yi damaa bëgg yokk xam-xam. bu fi firi. bu ma firi sarax ma rek. waaye lu tax ngeen jàpp ni ñu français rek la ñu war a jàng. alxuraan dafa bokk ci ñun tamit. damaa bëgg a dem ci Papa Mor bu ko defee mu jàngal ma man nafa foofu noonu ma gën a yokk xam-xam ndax dégg naa xam-xam ni ko waaye jëndee jar na ko. waaw. loolu de moom lu baax la man de chaque jour rek surprise bi may defaral waaye bii moom. may doon surprise bi nekk. sama xol seddu na ci parce que nit ku nekk moom looy def lu nekk xam sa diine moo war a jiitu rawatina ci ñun ndax ay doomu jullit lañ war nañoo xam suñu diine suñuy njaboot tamit war nañ leen a jàngal suñu diine ndaxte lépp lu ñuy dem di wàlliyaane si biti am nañ ko am nañ fi ay mag yu baax waaw yonent bu tedd bi wàccee ñu fi alxuraan ñu war di ko jàng waaw loolu moom lu baax la macha allah yal na la ci yàlla defal jàmm taw fii ak tey siir
ñu ko comme que weeru koor ñëpp ay am jot. waaw. te jot gi moom taw ñu ci def loo xam ne lu neex yàlla rek looloo tax ma ne xaaral. yaa ma gënal ki nekk ci biir de naan tapoté leen. Yee. parce que nab na ko nduroo rek laa. génnal ci moom bàyyil ci ngay wax génnal ci xale bi ma ko ba de. sooy conseiller rek lii mu def nii lu baax la. instant bi de daa dem ba nduroo rek laa waaw waaw nga dégg na lu sax babi naa mais lan la génnal ci moom kii conseiller ko dañ koy conseiller baax na dem njàng alxuraan kay baax na moo rek borom xam-xam la te xam-xamam sell na yokku na ci tuddi kàccoor nag waaye nit ki bu la xool jikkoom xoolal xam-xamam moo ëpp solo loolu moom lu baax la wax dëgg fa yàlla loolu moom de kenn du la ci dindi lu daal ci encouragé. yow daal bul guddee rek. dañoo ak jàmm. waaw maa ngi ñëw aaj. ma ko fàtte abonné si compte kii bi Tivaouane TV. gis nga ko. waaw dañ ko ku yëg na ko. seen waa yaa nay matam mais comme si. ma si naan Samba ci yàgg gis jat bi. man xam may nii. Sam naan wamal lii jékki-jékki jàll ne ma ni nga ni mbind ma nekk na seen waa yëpp pirate lañ ma daal may kuy. ma ne xool jug nañ ba pare nag def nañ lépp رمضان نور الحياة فيه السلام فيه الهدى awa mbaa yaa ngi julli maa ngi julli de. ah baax na koor de moom li koy doxal waxuñ rek nga koor noonu di woor rek di woor day ànd ak julli di ànd ak tudd yàlla di ànd ak sikkat waaw waaw yaa ngi koy gis muy julli ku nekk de sa ndee nga nekk jaay. xam nga ni téléphone bi muy concentré rek am xaw a déranger. téléphone bi daal def na ko muy soxla daal. xam nga man awa di ma jaaxal si moom mooy Sophie da koy yàq si TikTok bi. kon seetlu nga. déet seetloo ko di barki dem boo jaay laa fi xur dem ak ji joon si naa moom yëgoo yaa ko loolu am na fi waay. ak kii naa ko ndaxte Sophie ko yàq su fi def ma damay jàng parfois seen téléphone bi moo tax ma. jàngoo TikTok bi ma gis nga xaw ma TikTok ba erreur la wala nii. waaw ay. de wax naa la li ma xam xam naa ne moo si. concentré sa njàng di jaamu yàlla moo gën ca suuf si sa papa indi la fii pour nga jàng moo tax. bëgguma nag ñu ciy waxaat. bëgg mu am gàcce de damaa bëgg mu am bac te ren la war a def bac waaw. xale baax na ñaanal leen ma rek moo leen ma ñaanal leen naa xam. ñaanal de yaay ñaanal sa bopp waaw. ñun wax lañu am. waaleykum salaam. soxna Asi. na ngeen def yéen a ngi si jàmm. alhamdulilah. mi fa. na ngeen def. ñoo ngi fi rek. ça va. ça va alhamdulilah. ana sa papa. sama papa mi ngi fi. mbaa mu ngi si jàmm. ñi si jàmm. alhamdulilah kay. jàmm rek. aari kan la. alhamdulilah. xale bu yaram yi. gëj naa laa gis de. maa ngi fi de. yaa ngi si jàmm bu baax. maa ngi si jàmm bu baax. yow de xam naa du ma la laaj ndax yaa ngi wooroon ndaxte xam naa yaa nga. dëgg la yaa nga sa de. dëgg la wallaay ndeysaan. yegg si bisimilah. man de dama fee ñëwoon tey. ngir gën a yokk xam-xam. ndeysaan. ndax damay dégg ñu naan xam-xam lu ko waay jëndee jar na ko. te bëgguma nekk ci nasaraan bi rek. ba fàtte alxuraan. ndax damaa bëgg a boole diine ak jamono ndax bëgguma diine raw ma waaye it bëgguma jamono raw ma. ndax it tey ma ñëw ci yow. waay kontaan naa bu wér-wér waaye Asi gis nga balaa ma laa jàngal di nga def nii dama see kontaan dafa am lu ma la bëgg a nettali benn xissa bu ma la bëgg a nettali si histoire yeneen yàlla Ayub ndaxte moom dafa nekkoon koo xam ne nii yàlla da koo tegoon natt boo xam ne nii mu muñ ko te lii ngay def nii am na ñoo xam ne ñu naan xool ko muy gàddu téereem bi Sénégal la xam naa fii Sénégal boo ko gisee muy jàngalu yor téereem bële jàngul dara yooyu ngay dégg boo gisee ma bëgg la koo nettali mooy muñal rek bu leen topp muñal te nga nekk si li nga nekk ku xam nga xam ku xamul nga xam gis nga moom yeneen yàlla Ayub moom maanaam li mu yoroon si alal yeneen bu bëri woon alal yeneen bu bëri woon ay xar la ak i ay gëlëm ak i ay nag waaye yàlla da koo nattu maanaam bëgguma laa wax fu histoire bu commencé waaye dama lay wax ba ko yàlla tegee nattu boobu nangu alal ja ak na mu ñëwoon maanaam xar ya xam nga gën a métti nga yor ay nag yàlla di jël par benn
nee na ya maanaam yàlla suñu borom bu bëggee xam ki nga doon da lay nattu sa doom mu xam yow ki nga doon wala alal ji nga yoroon yépp mu raafal ko te yàlla suñu borom bu bëggee xam fan nga ko tollu aasi da lay nattu sa doom wala mu nattu la si li nga xam ni alal ji nga yor mu xool ba xam yow fan nga toll si moom yenente yàlla ayuba nag xoola jamono yooyu gilem boo ko amaat millionnaire nga wala milliardaire nga ay xar lam sa yoroon pour ma tënkal la ko muy jël par benn benn yenente yàlla ayuba bu xëyaan mën naa laa wax koñ bi yëpp moo leen di jox dépasse ci misaal di leen dundal mu dem ba yàlla jël loolu yëpp yenente yàlla ayuba bu xëyee sax pour cin tàkk si këram problème la alors si doole yemul foofu de yàlla suñu borom nattoo ko ab feebar mu dem ba si yàgg am na ñu ni feebar bi maanaam feebaru gaana la am na ñoo xam ne ñu ni yaram bi cër yi di dagg maanaam feebar bu métti mu teg ko mujj gi dem ba benn sax ndaxte feebar bi métti na métti boo xam ne sax yi dañ daan génn si yaram bi mu dem ba benn sax di dem si xol bi laal ko rek mu ne yàlla ne ko ayuba da ngay caali mu ne ko caalituma de damaa xam ni xol bii nga xam ni moom lay tuddee di la sàbbaal suba ak ngoon bu ko sax bi jëlee duma am lu ma la tuddee te mu ne ko est-ce que si la ko waxee ne ko nihmal habdu innahu awaabun sa alquran mu ne ko ñu ne ko maa ngi sant ayuba mi nga xam ni maanaam ba mu méttee dafa ñëw dellu si man moo tax lii moo tax ma wax la ne la lii ngay def lu am solo la lii ngay def lu am solo la ndaxte li ngay mën a tuddee yàlla mooy da nga koy jàng ndax xam ko gis nga liñ lay méttital sa kër di la wax loolu dina gundoxtaal da ngaa yaakaar ne loolu yëpp dégguma ko maa ngi koy dégg waaye li la koy may muy muñal te nga nekk sa lii sax sa lii lii nga sax nii boo ko mënee yenente yàlla ayuba keroog ba sax wa daree laal xol ba mu ne mu ba mu waxee yàlla na ko da ngay saaleel mu ne ko xol bii moo lay tudd di la sàbbal moo tax lii lu koy def nag mooy xel ak xol ak xalaat nga jàng am awa yaa ngi dégg xool ko mu naan maa ngi dégg nekk ci téléphone am boobu rek acca papa moom wax dëgg yàlla neex yàlla de xam-xam soriwul daal laa ko te sa wax jii nii li ma ci jàngat mooy jullit daa war a muñ yàlla sax moo ñu ko wax muñ leen mu dolli leen ku muñ comme ni nga ko waxee inna allaha ma'a saabiriin jërëjëf yàlla nee na maa ngi ànd ak aji muñkat yi kon nag muñ rek a ñu war incha allah incha allah di ci sax bu baax a baax a baax wallaay gis nga nijaay ma fi ne sama yaram sax day daw te xam naa ne su ma yàlla mayoon bant man niit wallahi dinaa ko wax mu jaamu yàlla surtout weeru koor bi ñu nekk waaye kii nga war a waxal kii nga xam papam da koo jëlee dëkk ba indi ko fii topp lu tiktok bi topp lu nit ñi nga xam ñuy sinab ak tiktok li ngay wax sax dégg ko moom boobu muy sëgg ci téléphone bi lépp maa ngi koy xool teew da kii wax naa bay bëgg a dee loo xalaat wax naa ko man nag nekkuma fi damay génn day wuuti ñëw da leen jox yow yaa war a yar waa nijaay waaw wax laa man wax waaw mais mënumaa jël yat du dóor ba mu jëm bu toll ni nijaay kon bàyyi ko lii assi di def moom mi la waroon ndax yow jege na la lool bu julli jotee mu génn julli su wóor jotee mu wóor su jàng jotee mu jàngi école baag daara ja doog du jàng foofu ngay jàng ci biir kër gi tamit. maa ngi révisé sama néeg sama ab téere mi ngi ci néeg ba heure bu ma ñëwee dinaa révisé. pourtant boo nekkee téléphone yaa ngi koy wane waaye bu dee néegoo yaa ngi jàng wane woo ko de. yaa ngi mu laa jàng ko woon. yéen da ngeen a jàpp ne ku yor téléphone rek day ko. téléphone bi téere yi yëpp a ngi ci. dugal dem indi sa téere ba nga ñëw fii gaawal. c'est bon te yàlla nga ko kii man damay ragal sax mu teg ni gàcc si bag bi. fu ñu yemoon sax aas bi. Yaasin ubbil fii la ndeysaan innaka la min al mursalina ala siratin
mustaqimin yaa ngi dégg de xam nga loolu mooy njub innaka ala siratin mustaqimin gis nga fiñ tilme ne ndeysaan tansilul xasiisi rahimi litunsira qawman ma unsira abaa'uhum dégg nga fuhum qaafilun tey suñu borom. أهلا بشهر النور المديد يا نفسي قومي صومي لله وابحثي عن خير يزيد صبرا جميلا ذكرا جميلا والروح تحلق نحو الجليل رمضان نور الحياة فيه السلام فيه الهدى يا ربنا في علاك جود بالهناء زدنا ندى فيها الصلاة فيه القيام والقلب يسمو يعلو المقام نور التراويح ينعش دربي يشفي الفؤاد من الألم يا ليت دنيا يدم من تضيء بنورك ربي يا خير نور يا رمضان يا أملنا يا رحمة فيك المنى أيامك خير وسلام فيك الحياة